Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tunjita le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikouraren lol, tu vois le consultation et traitement. Jum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat nday jangoro yi manam city. Malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo lété sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu ne bubi wala bu bi ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ni yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal gal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggé joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di woté ci 77 882 5125 wala ñu 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Sama telepon mi ngi lay top sama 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 sama
donc mu gis message yi ñu toñanté no yo xam nga ma man man ñepp princess la leen di wax ñi ma leen di wax ya ma gëna xam lay princess oh mais xam rek yow xam nga man sa way yow man ma ngi non dama dama xawa doy war mais nak avant ngay égalé bi nga také soxna ak bi nga takagul soxna bokul dé no yo xamné dé ko bayé xal lol dëgg la mo dëgg ya yow it amna yo xamné dé ko moy tullu en tout cas dal pété na les plombs jël ay bagage am dem joxé na deb ay demande d'explication yu bari bi dem a dir ke xana lol nan la meuna amé yow nga tok fani yépp yegumako lol nan la ma nek mom dal cherché wul sax xaar fassam xam wu fekkon sax joxna ma demande d'explication mais xaar xam nga madame mom mom firang ya mom day bu firé ak mom day dégoné dégé sa kër gi jaxté bagage ñom sét moy lol bu ma koy wo depuis lor xam lu may may raccroché tay sax mom bi gëna gaaw la moy daf mom faf bloqué parce xam nga madame bu yégué mom nim baxé bu yégué non lay pour waccé ko yow nak la xamné yaay sama dernier espoir fu tollé motax manina ñew waxtaan ak yow nga jëli waat ko rek baxna xamna ni man buguma gis fim tolli buma gisé mom xamna fim tolli mom xamna budé yow sax dina xawa tempéré tout mais bu dissé man ak mom oh laisse tomber dina ci waslu ak dina gor di fexé bam ñew lepp lu mom dina ko def bo ci jappal lu bax def xalé yi mom xam nga len gonay mom waaw mais nak yalla baxna mais gis nga dama la koy waxat bo amé soxna bi yamul ak bo amul soxna del baye xel bu baaxa baaxa mais yow dama xamul señ bi yow nan nga amé soxna di wax ay princesse wa mais xam nga man xaritu xalé yi la wa di won nank la yow mais xaritu xalé ba ci togu sa soxna nan princesse muy gis message yoy mais koku lata makoy xam lata may tak madam lañ xamanté di ci toñanté non rek wa legui da nga bëgg comme avant ngay tak madam ni ngeen den doxé nga doxé ko bi nga také madam mais xawna soppi joxé doxalin touti mais dafa am genre xétu mo yo xamné dang ko wara bayyi xel té yow néna xamna sa code né nan ay princesse ak yoy mu ñew gis ko xam nga né mom après bu doone sax ki mu soxna ci mom kasse mo wax mais yow nga koy délo nan ko princesse ak yoy mais mom mo wara dawal compréhension xaar ma joxé sa man demande d'explication mais xaaru demande d'explication ñew ma ngi dem ci buntu mais okay. xam nga jigen ak ni mu mel ak firade ak buñu bëgge parfois buñuy def sax duñu xam li ñuy def yow ya ko mëna comprendre ya ko mëna jappalé ta xam nga yow soxna gis ni ngeen mel yeen ñaar gis ni yeen ñaar fi ngeen jaar c'est vrai gis nga seen digënté avant muy am li ngeen sonné c'est vrai yow waron nga def lepp lo man
ci yoy nga diko éviter diko moytu mais man ma def erreur kay nanguna ko motax motax mo wala tay nga diko baye xel man nak inshallah dina ci def sama kemp lay katam waay bu ko waj nak lo ci gaaw mo lo ci gaaw mo jël xam ma madam munul ma nga geug ma wara tok non di tunoko man kesse non tay motax ma ñew rek xawma lumay def motax mo wala fi munuma ay sécurité parce que may bañ so ay sécurité nga sonu sa fi nan ma kay lan mo xew ñam sa tew xam nga manam fi mu tolli ci man ah wa tamay ya sama sa kulan sa ji taxaw ci lool na ci japp inshallah kontan na ja jeufati